mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général di murit yàlla na yàlla yàggal ko fi ci kilifteefu sëriñ Mouhamadou Habib Mbàkke xalif sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ak ci kilifteefu sëriñ Abdou xalif sëriñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahman ak njabootuk sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi gépp ak ci teewaayu sëriñ Ousmane Gueye ak monsieur le maire Omar Dieng sëriñ Bassirou Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahman ànd ci ak waa daayiratu salaam bu ñoom ngent ci njiital sëriñ Cheikh Top ñoo am mbégte di leen yëgal grand magal annuel de sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ren mu war a tolloog mercredi 26 février 2020 ci ñoom ngent ren nag ñu ciy rendre hommage Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman yàlla na yàlla yokk ay leeram Serigne Bassirou Mbacke mi ngi ciy woo mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi di ci woo waa Taïf Njum waa Cakeen waa Mbaabaan waa Touba Fall waa Daaru Ñang ak dëkk yi wër Njum yëpp programme bi nii lay tëddee bu ñu xëyee wàcce ay kaamil jàng xasida ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman yàlla yokk ay leeram guddi gi dina am conférence jàngkat yu bëri dinañ fa jàng waaye Cheikh Diop Mbaye mooy fanaanee guddi gi ku ci bëgg ay leeral mën naa woote ci numéro yi 77 829 01 44 wala 70 473 52 75 Serigne Bassirou Mbacke ibnu Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman ak waa daayiratu salaam bu ñum ngent ci njiital Serigne Cheikh Top ñoo leen di ñaanal képp ku fa teew sunu borom faj say aajo wasalaam wa aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh